waaye mbokk yi gis ngeen combat boobu nga xamante ni nii saf sap bëre na ko ak ki nga xamante ni nii moom mooy Bombardier numéro 2 Bathie Seras gis ngeen ko tamit digganteem ak Jamzo mais Bathie Seras dafa mel ni dafa blessé ba mënatul a bëre waaye mbokk yi ci kanam tuuti dinañ jëm ci Boy Niang Junior ak Thiatou Fatick ci kanam moom la ñu jëm waaye ki nga xamante ni nii moom mooy Rambo ndeysaan Rambo moom mooy Touss ndeysaan Rambo moom mooy Touss noonu dëgg la waaye maa ngi doomu jàmbur tamit doomu jàmbur Bamba Thiam jàmbur maa ngi lay nuyu waaw maa ngi lay siyaare Bamba te doomu jàmbur amagoo yaay ak papa ba léegi doomu jàmbur rek waaw am naa yaay am naa papa yaay yëpp samay yaay lañ waaw papa yëpp samay papa lañ billaay walaay looloo indi doomu jàmbur noonu la demee nag looloo indi doomu jàmbur naa la waaw maa lay fay bu baax a baax waaw di sant yàlla di sant samay wayjur bu baax a baax julli jeune deni di sant sama xarit sama doom nday Bojankara bi ma àndal di sant waa Thiaroye di sant waa Thiaroye ba di la nuyu ndeysaan mais tey lu lay indi waaw sama xarit sama doom nday mooy bëre muy kat Boy Sarr waaw Boy Sarr kenn la ci man Boy Sarr gis naa ko mu dugg si dugg bu am solo mbër la champion la mais léegi nañ dem seetaan Touss bu ko defee ñu doog a ñëwaat ak yéen waaw incha allah mbokk yi mi ngi doon nañ leen dem seetaan Touss nañ dem seetaan Touss daal di ñëwaat Bantamba rek la waaw jërëjëf waay
ndeysaan mu ngi noonu ki nga xamante ni nii moom mooy Rambo loolu la bàkku mais ñoom ñaar Abdou bis bi la na ci diggante Boy Niang Junior ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Fatick Boy Niang Junior moom moo nekkee wala moom moo ne woon ginnaaw mais Caatu Fatick moom la ñu jàkkaaroon moo ngeem burus bi ñoom ñaar jàppante nañu ñoom ñaar lew toowuñu dañoo ñëw rek jàppante ndeysaan waaw Boy Niang nag xale bu mën a bëre la Boy Niang Junior non champion la waaw Boy Niang champion la champion la jël dëgg moom boo gisee ni muy bëree sax da ngay xam ne ki champion la da ngay xam ne champion la waaw ji nga dafa jàpp benn loxo ba pare nengeñ waaw da koy xañ mu jàpp ndeysaan moom moo nekk écurie Thiaroye-sur-Mer waaw Thiaroye ay champion fa nekk waaye Caatu Fatick moom moo nekk écurie Dalifort ndeysaan ñoom ñaar jàppante nañu kum daje ñoom ñaar jàppante nañu ñoom ñaar ñu ngi liggéey kenn ku ci nekk yaa ngi liggéey di xool nan ngay def ba daan sa morom wala ba jekku sa morom ñoom ñaar laa ilaaha illallaah Caatu Fatick fàq na ko léegi mu sukk daal di jugaat. non mbër la champion la de. wallaay champion la. ñoom ñaar mais li ngay tànn ndax wóor la ah Caatu Fatick ñoom ñaar Caatu Fatick li ngay def wóorul de ah ñoom ñaar jàppante nañu ba léegi jàppante bi mooy jàppantem kaw. waaw lii mooy nekk si jàppante ci kaw. waaw jàppante ci kaw. ñoom ñaar ku nekk am na benn ngemb. ndeysaan. waaw instant bi nag ku si nekk yaa ngi xalaat noo action boo war a def ba sa morom. yegg suuf kon ku gën a siibul mën nga am dara. noonu la demee nag. ndeysaan. mais Boy Niang gis nga chaque jour da koy nengeñ. Boy Niang. waaw day jàpp waaw day nengeñ. mais à chaque fois boo nengeñee doo def action. non. boo nengeñ maanaam bu doon oto la frein la. waaw frein la de doo def dara. frein la moom. frein la mu ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante. Boy Niang Junior ak Caatu Fatick. ndeysaan fi mu ne nii waa Dalifort xam naa ni kenn nooyewul. waaw Boy Niang nag moo ëpp avantage waa Thiaroye tamit kenn nooyewul. ndax moom moo am ngem moom moo am ngem ba pare te moom la loxoom nekk si biti. loxo ci biti waaw. moom moo am avantage. kon fii li fi mën a nekk bari na. bari na fii li fi xaj bari na trop instant bi ndeysaan ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante.
ndeysaan waaye sama xel moom moo dem ci Tidiane Daaf ndeysaan moom it sëtu jéeri ngoone maalaw be sàmba la ndeysaan Tidiane Daaf moom mu nga fële moom it ca Thiaroye-sur-Mer moom it champion la xale yi war nañu koo jël ah dëgg la xale yi war nañu koo jël lamb ji de léegi gars yi moom dañuy may toonte gars yi léegi dañuy may tonte dañuy teggi wante bu baax a baax te loolu du yoon billaahi xale yi faaw ñuy bëri seen biir ñu war a bëri Boy Niang am na lu mu bëgg a def da koo bëgg a tël yow am na ñaari ngemb de am na ñaari ngemb mais bàyyi na beneen bi mais moom côté bi mu bëgg a tël tamit est-ce que dina sotti non day difficile gis nga ko subaa ngay wax ak moom ndeysaan borom mercredi mais Bamba maa lay ziar. ndeysaan yaa ngi gis ñaari xale yi ay ndaanaan lañ ay morom lañ tamit quoi kenn bëggul may sa morom dara déedéet parce que dañoo nekk seen buntu làmb ndax làmb ji du yomb ci ñoom du yomb ci ñoom du yomb ndeysaan du yomb aussi ngi noonu ndeysaan borom mercredi yi waaye ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante Caatu Fatick ak Boy Niang Junior Caatu Fatick moo ngem bu ruus bi waaw ñoom ñaar fi mu ne dañoo commencé sonn ndax buuxante dafa metti di buux di xëcc rek te bëre moom ku la dàq def action moo ëpp 1000 chance moo lay ëpp avantage loolu dëgg la ñoom ñaar ñu ngi jàppante ba léegi waaw dañuy mi-temps 5 minutes dañuy mi-temps 5 minutes bokk amul plaqué amul fàq doy na waar day metti moom mais ñu ngi bàcc de bàcc maa ngi lay nuyu maa ngi lay fay waaye Balla tey abi dañoo yàq sama combat at bi di waaw lu xew ndax man li mun naa bëre waaw